bismillahi rahmaani rahim waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waa li ñu tudde xarit day suñ borom dafa wax ne yawmal xiyaam dana bari xarit yoo xam ne danañu yeddante lool, maanaam danañu jàppante yu métte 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 jàppante yu métte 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 yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal. loolu nag mooy xarit yoo xam ne dañoo nekkoon fii ci àdduna ku nekk bàyyi sa morom ci lu ko neex, nga ne ñoom noonu lañ xaritoo. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari jullit bu fekkee dañoo xaritoo te yàlla tax ci ak njub muy watawaasoo bil xaq watawaasoo bis sabr, ñooñee yàlla ëllëg yowmal xiyaam suñ borom dana leen texeel yóbbu leen àjjana fay leen yiwu rëy. waaye nag bu fekkee ne nit ki nag dafa nekk ci lu jubut, moom ni ko mbokk mi laaje li mu laaj nag lu bari la lool moom. bu demee ci réewu Afrique yi sax fekkoon da ngay génn bari na ci lool, ak tamit côté yi xaw a wër Sénégal boo demee ci ay côté Jawbe ay Kidira nga ne de xaw nañoo sori biir dëkk bi. loolu dana bari ay góor ñoo xam ne dañoo yor ay nekkaale, ay jigéen ñoo xam ne dañoo ñëw dëkk ak ñoom ci biir néeg di leen toggal ak lépp te duñ seeni soxna, nga xam ne ñoom dañoo dëkk ci njaalo wala iyaasu billah, benn njaalo rek ni mu toll yàllaa ko xam, ñu nga dëkk ci ba yëgatoo ko ba nga nit kooku moom day yëgati sax ne moom defut bàkkaar, nekk ci njaalo ba mel ne defatul bàkkaar. nga ne kooku moom loolu mooy xol bu wow, mooy xol boo xam ne moom day def bàkkaar te du ko yëg. yàlla ñu ci yàlla musal. li jaadu mooy nit ki bu juumoon ba mooy yàlla sax da ko war a metti, daa war a tiit. waaye koo xam da caa dëkk jigéen ji dara toggal di la ngeen dëkk nangam nangam, loolu bari na. bu demee ci réew yi Afrique yi moom fa la ëppee. nga demee ci Angola dem naa fa, gis naa fa lu mel noonu lu bari, nga ñu bari dañ koy def. ku mel noonu nag kenn wërta xaritoog moom. kon képp koo xam da nga am xarit bu mel noonu faawu kay lay wane ne xaritam nga mooy, xam nga xarit dañuy jariñante. sa xarit boo gisee muy daanu ci kàmbug sawara da nga koy bàyyi mu daanu déedéet. boo gisee mu bëgg a joggi ay xal wala mu bëgg a tàbbi ci ab teen wala mu jaar ci yoon da nga naa ko déedéet, fii de boo fi jaaree nangam. su ko dee moom dana xam ne kii bëgg na ma. waaye nag bis boo xoolee ba mu jaar ci kàmbu sawara nga bàyyi ko mu daanu, day wax ne kenn kii yow ndeket ni ko sama xarit. kon nit ki bu nekkee sa xarit nga gis ko muy fanaandoo ak ay jigéen di dëkk ak ñoom te tëkku leen, koo kat da ngay xëy benn ne ko man de bëggoon naa waxtaan ak yow, man de lu baax rek laa la yéene, gis nga ni ma demee ak yow. su ma sañoon nit adduna bii niñ ci amee jàmm buñ la dugalee sa bàmmeel da ngay fa am foofa jàmm. boo léegi yow man xëy am boo dekkee da nga fay am jàmm. te nag yoon wi nga jaar muy jël jigéen dëkk ak moom di mooy yàlla suba ak ngoon, yoon woo waree képp ku ci jaar sa bàmmeel mën naa lëndam te yaa ko teg. te man yéenewuma la loolu. man nag doo nekk sama xarit di ma jox lekk ak naan rek déedéet, dama la bëgg a jariñ. dama la bëgg a jariñ mooy su ma gisee nga nekk ci lu baaxut loo xam da lay jural ma ñëw wax la ko. kon nag kii na fi génn ñu laablu ko, mooy mu toog ab diggante xool ba xam ndax dara topp ko ci jaxasoo yi ngeen jaxasoo. bu demee ba set ba gis ñetti dereti reegal ba set, bu la neex nga yónni ma wala nga yónni ko la neex ñu dem ay mbokkam nga ñaan ko ñu may la ko. bu fekkee bëggoo koo takk nag kon nag ngir yàlla bàyyil moy gi, ndax moy gi kat baaxut. su ko dee jéem koo yedd jéem ko caa jële. boo yeddee ba sonn nag mu lànk ne moom noonu lay def, kooku da nga koy dagg. kooku da nga koy Sëñ Tuubaa nee na bal waajibun alayhi fi ma shuria hijranuhu nasihatan li yarjia. nee na ku mel noonu dafa war, maanaam boo ko bayiwut yow da nga bàkkaar bu mu am da nga koy bokk. waajibun day war alayhi ci moom waaji fii ma shuria ci li yoon jàngale hijraan mooy dagg wàcc, da nga ko war a dagg wàcc. ko bul demati këram, bul lekkati lekkam, bul naanam. mu daal la mënta ñàkk daal mooy bokk ko asalaamaaleykum jeex na. bu la waxee nga man de wax dëgg yàlla lu baax laa la yéene, su ma sa yoon séq ak yow jàmm nañ ko séqee woon, waaye damaa xam ne yaa ngi ci aw yoon wu baaxut. te li ñuy jariñ li ab jullit di jariñ mbokkum jotee mooy bu gisee lu baaxut tere naa la ko bañ nga. su ko defee nag man nag dama ci maanu, ndax kat du ma bëgg ëllëg yomal xeyam ñu dama ci topp dara. waaye nag nit ki di def lu bon di fanaanu ko ay jigéen nga ñëw ànd ak moom boo ñëwee nuyu jigéen ja mel ne ab jabaram la ne ci yàlla, kooku boo liggéey lu mu ci am ci bàkkaar ak musiba bu mu ci am day këpp sa kaw. loolu mooy àndub naafiq ak àndub seytaane, mooy ànd boo xam da ngeen a maase ci lu bon di ko def. yàlla nañ ci yàlla musa ak doonte yow defoo dara tamit ànd goo nga ànd ak moom da nga ànd ak Sëñ Tuubaa nee na fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. képp kuy ànd ak nit rek dañ lay àtte ñi moom. waaw dañ lay àtte la muy def nga di ci ànd ak moom di ca d'accord ak moom dañ jàpp ne ko ne yéen ñaar yéen a yem. loolu nag bari na lool ci yenn dëkk yi, bari na lool, yàlla nañ ci yàlla musal. waaye li gën a doy waar daal mooy nit ki di njaalo ba noppi du ko tiit du ko def dara, nga xam ne jàpp ne lu normal la. kooku bu ci nit ka àggee rek mooy xolam tilim na lëndëm na, bu góorgóorlu tuuti rek kooku bis bu faatoo rek musiba am. wallahu a'lam.